bude liggéey li ñu war a liggéey lépp yaakaar naa def na ko préparation bude physique am nañ ko bude mental bi ñëw na doole bi ñëw na tamit contact yi tamit même chose waaw di ñaan tamit suñu borom yóbbuñu si jàmm te may ñu ndam sal bi wax dëgg yàlla ñun xamuñu perte ma gañati lan xam waaw waaye nag suñu borom nag moom moo am ndam di ko may dañ koy ñaan rek tamit may ñu comme